dama ne la constitution de Ablaye Wade 2001 donc ba léegi quelle façon de le principe de 2 mandats. troisième mandat wu Macky du ma ci wax xam nga lu tax parce que Macky Sall ëpp nit ñi ful la en tout cas man ëpp ma ful. jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat dañ ko bind mu leer nañ. Sénégalais nangu na seetaan ba moom mu def ay jaajëf ba def moom day nekk candidat loolu mënu ko ci waaye li tax mooy candidat ou pas candidat 2024 bu soobee yàlla ñoom dinañ ñu abal. mais oui nul ne peut faire plus de 2 mandats de 5 ans consécutifs loolu bu ko waxoo rek ñu ne bon kon premier mandat bi mooy 5 ans njëkk. bu ñu bëggee jaay doole ci lu dul dëkk te tegoo ko lu dul ni lii du ma nangu mu yegg bu teree ñu joxe suñu bakkan daan ko jox. man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séntu fépp ba mu des ci mbir moomu. dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. salaamaaleykum mbokk yi dalal leen a jàmm ci seen xët yëglekaay bi di Sabadombcom mu ne tey di àjjuma juróom-benn fan yi diggu tabaski atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent yemoo ko àjjuma ñaar fukk ak juróom-benn fan yi mais atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett tolloo ko ñeent fukk ak juróomi fan yi cooroon yéen a ngi ñuy teewlu ci Notto Gouye Diama ak Sabal TV ak Sa Touba TV xibaar yi li ci gën a xibaar yi ak Mame Fama Niang. fes ci bopp xibaar yi Ousmane Sonko ñëwaat na ci àtte bi jëm ci tuumaay siif ñu amaloon ko talaata te teew fa woon njiital Pastef wax na ne àtte bi tappale képp la te nekkul luy rafetal deru Sénégal ba ma amee jafe-jafe ak yoon ba léegi ci wayndere yi ñu sos sama ak sama yelleef mësuma koo matale ci àtte bi woon talaata mën nañu cee jàpp lii rek saytu suuf ñuy jéggi dayo yu amul genn njeexital te du tus nu ngi leen amaloon ñaari fan ci weeru février atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn laata takk dere di def seeni liggéey ak laata jure di am sëñ Saliou Gueye ñu woo ko ci sûreté urbaine talaata ñaar fukk ak ñetti fan yi mai boo talub caabal gi di yor fanaan na ca nungu siin dañu ko téye ni ginnaaw janoo ak lu ñu tukat yi mbokk yi ak yeneen ñooy taxañu xibaar yi bu ñu ko taxañee teftal ci xibaar yi tàggat yaram yi xibaar yi day daal di buur ñu ñaanalante Dame Diop Sa Touba ci xarale gi la xibaar yi dañu koy door rek ni ñu ko waxee woon ca bopp ba Ousmane Sonko àtte bi tappale képp la te nekkul luy rafetal deru Sénégal ñu teewlu ci Xaasbaari Gueye. Ousmane Sonko ñëwaat ci àtte bi jëm ci tuumay siif ñu amaloon ko talaata te teew fa woon njiital Pastef li wax na ne àtte bi tappale képp la te nekkul luy rafetal deru Sénégal ci ay kàddoom ba ma amee jafe-jafe yoon ba léegi ci wayndare yu ñu sos sama àq ak sama yelleef mësuñu ko matale tey jii bu fekkoon am nañu yoon dëgg karabaanekat yi lañu waroon a topp jébbal naa ay jure ay weer ngi nii yoon mos cee séqi jéego ñu bëgg maa wax ma jox kóolute yoon duma masa wóolu yoon ci ay kàddoom ba tey moom Ousmane Sonko di wax ne dama jàkkaaroog waynare politique ni ko Abdoulaye Wade waxe woon waynare politique kenn du ko lijjantee ci attewaay te li xew talaata wane na ko kañ la attewaay nekk fi ñuy wane jëf yu bon ci peñ te leen tax koo jóg muy faagaagal ab way kujje ci mbir mu amul benn yoon di ab laaj bu mu sampo ba tey ci ay laajam muy wax ne moo tax ma wax ne dina wéy di woo saa Sénégal yi ñu jóg nan la yoonu Sénégal mën a wàccee boppam nii doole ji saa Sénégal yi ñoo ko yor
muy wax ne jàpp naa ni amul woon solo ci fitnaal réew mi yépp ci ay kàcc li xew talaata fitna na li ma doon wax ci kanamu àdduna sépp bàyyiwuñu sax capitaine Touré mu leeral firnde Karabaane ngir wane ne dañoo soppi la tukkee ca lu ñu tuya àttekat bi waru ko woon a diglu lu ëpp lu yàgg su nekkul woon ak askan wi ma nga nungu siin bu yàgg ñëwaat na ci seede ya Ousmane Sonko di wax ne jàpp na ne dañu ko doon seetal moo tax ñu dem forub seede bu bokkul woon ca lu ñu tuwaay takk der ya ak ca àttekat ba nan la àttekat mën a def ba xalaat daan Ousmane Sonko ci way ndare wu ni mel dib laaj bu mu sampo moo tax ak lépp lu ñu def ngir leeral saa Sénégal yi waaye ñoom defuñu xam nañu luy xew nii kàddu yi bawoo ci farab siki coor bi Ousmane Sonko. jaajëfal ko bu baax moom xaas baaragay saytu suru sañ maniyu ADN wax yu safaanoo yi toppekat beek caabali wax nu teewlu ci soxna Soukeyna Gueye. ci àtte bi woon talaata mënuñu see jàpp lii rek saytu suriñ sañu yu jéggi dayoo yu amul genn jeexital te du tus ñu ngi leen amaloon na ñaari fan ci weeru février atum 2021 laata takk der yi di def seeni liggéey ak laata jure di am Adji Sarr mi ngi dugal ab jure ñetti fani weeru février te wóoroon na ko ne seetu suriñ sañ bi du am njariñ bi takk der yi defee seen liggéey ba noppi ca lañu sàkku ñu seetaat ko waaye du àttekat bi du toppekat bi kenn ci ñoom laajul njuree fi saytu yu suriñ sañu yu ñetti fani février te ñoom rek yoonu ci kanamu toppek attekat bi njuree fi seetu suriñ sañu yu ñaari fani février ndañu leen soppi woon ba noppi mu réer ca fa ñu ko doon saytoo dawal leen kayit yi ñu mën a gëm ci toppante gi pàcc benn juree fi lu ñutu yu takk der yi wane na ne ay saytu suriñ sañ amoon na ci ñaari fani février laata juree di am pàcc ñaar liggéey bi takk der yi def ba noppi door sàkkuwaat seetu suriñ sañ yu yees pàcc ñett kayitu suriñ sañ wu yoon wu tukkee ci liggéeyu takk der yi amaloon na ñetti fan ci weeru février pàccu ñeent yëg lépp toppekat bi wane woon na ne attekat bii di Maham Diallo moo tànnoon juree fi saytu suriñ sañ yu ñaari fani février te tukkeewul ci liggéeyu takk der yi kayit yi li ci nekk njañse yi waxuñu ko kenn amul sañ-sañu ADN ci njuree fi saytu suriñ sañ yu amul njariñ te ñu def ko laata takk der yi di def seen liggéey te sax ñu wax ne dañu ko réeral mu nekkoon seen mbokk Soukeyna Gueye ngir Saabal. jaajëfal ko bu baax moom soxna Soukeyna Gueye kàdduy jàmbur bi di Mouhamadou Lamine Diallo mu wax ne àtte bi ñu amal talaata 23 fani mai atum 2023 wane na ne mbir mi ay romandaatu politique yu ñu ràbb képp la bopp jur na fukki nit ak juróom-ñaari ci ñàkk seen bakkan Abdoulahat Mbaye. kàddu jàmbur bi di Mamadou Lamine Diallo mu wax ni àtte bi amoon talaata 2 mai atum 2023 wane na ni mbir mi ruumandaati politique yu ñu ràbb képp la boobu jur na fukki nit ak juróom-ñaar ñu ñàkk seeni bakkan teg ca it ni kii di toppekatu réew mi moom dafa mujj a bàyyi mbirum siiw léegi mi ngi wax ni waxi ger ci ni Ousmane Sonko dañ ko war a daan ngir ni dafa ger ay ndaw kan mooy gerkat ak kan mooy raykati ndaw ñi ci mim réew mu samp laaj du kenn ku dul nguurum Macky Sall li gën a tey xel ci mbir mi nag mooy attekat bi jàpp atte bi bis bi ñu waxtaanee ba ca ëllëg sa te loolu mooy rokk ji Macky Sall nekkee te bu ñu toppee Macky Sall rekk dañuy delloowaat fa ñu doore woon ci politique ci mim réew ki doon jokkoo ak yéen seen mbokk seen xarit Abdoulahat Mbaye ngir Saabal. tey lu saxal xibaar yeeg attekaay bu Mbuur jàngalekat bi rayoon jabaram ci fayeeku bor nu teewlu ci Serigne Saliou Ndiaye. saytu fajkat gi moo wàllu ki ñu jiiñ mbir mi njuree fi paj mi wane na ne Saliou Ngom dafa am tawati bopp te loolu mën naa indi jafe-jafe ci xelam ak ci xalaatam waaye it nu muy ràññee lu baax ak lu bon li yées mooy di ko tëj ci biir kaso mën naa yokk tawatam wérgu yaramam dañu cee war a jug ay bis ju nekk ci lu jaar yoon ngir mu gën a mën a am tan ngir mu gën a nekkaat ak nit ak it mën a wéyal liggéeyam jàngalekatu SVT bi rayoon jabaram ñu atte woon ko 20 fan ak ñeent bi wees attekat bu mag ba dafa ñaanoon ñu def ko ak caytu ci biir dalal xel juróom-ñaari weer bu weesoo ñaawteef gi njuree fi saytu googu wane na ne dafa am tawati xel
mu nekkoon seen naataango Baye Salihou Ndiaye ngir saabal. xibaar yi njëkk yi dañu koy jeexaleek Serigne Saliou Gueye mi ñu téendi ñu woo ko ca sûreté urbaine talaata 23 fan yi mai bootalëpp caabal gii di yor fanaan na ca nungu siin soxna Nogay Bey. dañu koy téyendi ginnaaw janoo mag lu ñu tukat yi Serigne Saliou Gueye ñu koy toppee woote woo saabalkat te yorul kayitu caabal jàngkat ba ca seen TV tuumaal nañu ko it jàll baat àttekat yi ab bataaxel bu mu tuddee yéen naataangooy àttekat yi nañu delloo si suñu xel siiwal ko ci xëti caabal gi mu doon bootal ba waral mbir mi. jaajëfal ko bu baax moom soxna Nogay Bey bokk yi yéen itam noo ngi leen di jaajëfal yéen doon teewlu xibaar ci Saabal Taw mu net di jaajëfal ñëpp jàpp ci xibaar yi ba mu yem bu dalee ko ca bindkat ya ak ca toppkat ya ba ca dawalkat ya Dame Diop Sa Touba moo nekkoon ci xarale gi sëñ Abdoul Hakim Dia ci lotaabe gi yéen a ngi ñuy teewlu ca rajo Jàmmo FM téeméer ak juróom-benn tomb juróom-benn ci nooto guy jama ak Touba ak Sa Touba TV ak Saabal TV ñi yendu ak jàmm nag des koy suuxat.